maa ngi dugg ci science bi nag ndeke lii gàttloo nit fan xet bu naqadi suñu maam yi amuñoon ay douche ci kër ay fosse ci kër moo tax daaw ñu nokki lu xasaw carbone yeeg yooyu oto yi amuloon moo tax nga gis ko doon dund ba téeméeri at ak nangam ñun fosse yaa ngi ci kër gi oto yaa ngi sànni ay gaz laboratoire yaa ngi def say seen analyse oxygène bi mu ngi jeex couche azote bi nekk ci kaw bii muucu tooki jàngoro bi tooke asamaan si mi ngi jeex ngir usines yi oxyde carbone bi ñuy sànni ka alif isnani la ko arab di wax muy CO2 am na CO1 carbone dafa bëri dem leen ngeen jàng géométrie léegi fii dimbale foofu ñaar la Australie am na àll yu ñu fa musta dogagum mooy joxe oxygène buy dundal atmosphère boobu Afrique Congo lañ ci bàyyi boori Guama wala Ngoma boori Ngoma àll boobu kenn dogagu ko dañ koy bàyyi pour muy joxe oxygène ci couche ozone bi boo demee ci Amérique Amazon ca Brésil àll boobu kenn musu faa dagg moom la ñuy bàyyi pour muy joxe oxygène te fekk yonent yàlla Muhammad wax na ko nee na lawlal raihatul kariha la aasha ibnu aadama qarnan bu loon xet bu naqadi bi nit di nokki kon kenn ku nekk mun na dund benn siècle ku la gën a ñeme lat koloñ gën laa ñeme gët yu neex ay tefes ay tappaat moo la gën a wér fan yàllaa ko yore waaye moo la gën a wér bambara yi wax nañ ko ne du mu ni duma ata doo fara siikande baraab yi ko ci ko ñaade nee na lekk bu neex dugg dal fan waaye dafay rafetal sa màggatiin kon xeet bu naqadi bu ko nit bàyyi woon rek màggatin bu rafet lay am gisoo am na lu ma waxoon ma ne bant kànja yi ñuy dagg tiga gerte gu nëb gi ñuy booleeg diwtiir naan tiga dege la xobi bentenk yi ñuy booleeg nguy naan laalo nguy la dafa joxe ay cancer man terew ma ko ngir sama bopp tey laa njëkk wax ne dafay joxe cancer ngir balaa ñuy wax yàq naa marché bi dafay joxe cancer gisoo choléra dafay joxe cancer naanteel yi ngeen di naan ñu bind ci choléra dafay joxe cancer ndax choléra bi kuttu la kutt bi nekk ci ron geenu xar yi ak ron geenu nag yi ak ron geenu géléem yi ak fas ak mbaam yi boo demee ci Amérique latine yii daanu ci àll bi xam nga bu réyee dafay daanu yii daanu ci àll bi dañuy ngoyaalu ci ay garab mujj gi nekkatuñ ci luy naan deret waaye dañuy naan meen ñu xoos leen weer leen ci niñ leen di weeree noonu la couleur di soppeekoo buñ leen weeree ci ron seddaay dafay verte buñ ko weeree diggante seddaay ak tàngoor dafay jaune buñ ko weeree ci ron naaj dafay xonq buñ demee ñu dëbb ko def ci ndox segg ko ñu yóbbu ko ci laboratoire ne rey nañ microbe bi lii la ñuy naan de jus yi ñuy naan colorant yi lii la lii na ba fuñ ma woo ma wuy ji colorant lii la ay kutt la boo demee Amérique latine lu mel ni ay Bolivie lu mel ni ay Équateur lu mel ni ay Brésil lu mel ni ay Paraguay yu mel ni Uruguay yooyu ay Chili yëpp loolu la ñuy liggéey ay kutt la ñuy dajale di ko wol diñ ko jaay ñu ko def suñu ay essence banane ak yooyu loolu la balaa may jàll ma la yokk ci leneen ganaar yu duuf yi ñuy lekk kiis yi du kiis la tudd ñu ngi ko li ko duufloo mooy geresu mbaam xuux aliment de bétail bi ñu koy jox dañ ciy def geresu mbaam xuux buñ ko joxee rek bu ko lekkee dafay duuf ci saasi mooy wane yu duufee moo tax képp kuy lekk kuus kii nu mu tudd kiis munoo waat mbaam xuux de gisoo mbaam xuux dafay ponkal rek maag sama xarit bi ba ñu nekkee gone dañ doon naan boo jëlee xeer nga jàng ci xul wàlla ñettoon nga dóor ko ci bopp mbaam dafay dee ma ne ko dafay dee kay jarul jàng xul wàlla xeer bu ponkal kay ci bopp mbaam xuux dafay dee kay yal na yàlla guddal safan kuli wala anni ci alakaw sara alaka siini keneake kiranara ko sa doowul na damay sos gis naa hadisu Seydina Muhammad ba nee na man kazzaba alay mutaammidan képp ku ma fenal juumoo yaa ko tey fal yatabawwa maq'adahu fi naar na préparé palaasam mi ngi koy xaar ci safara duma leen musa fenal xam naa ne man kenn dinaa tëdd sama bàmmeel luy réalité rek laa leen di wax du ma wax pour am mbooloo du ma wax pour ñu ne dafa jàng dafa def ay recherche bu dee recherche laa def naa ko ba sonn montagne bi gën a njool ci àddina di Himalaya
dem naa ba ci 8880 kilomètres ca kaw diggante Népal boo jógee yaa ngi jóge Népal aywa am na benn dëkk tur bi moo neexul lool bouddhiste yi fa lañ gën a bëri dinaa ko fàttaleku wax ko doj boobu njoolaayam dem naa bi foofu ki fa njëkk a yéeg ci àddina bi benn néo-zélandais la mi ngi jóge Néo-Zélande ci ginnaaw Australie mi ngi tudd Edmond Hillary kon dégg nañ ko kon doj boobu ku dem ba yéeg foo di de recherche ak ku toog di yéer téere du benn kële dafa yéer di nettali ki bind bu juumee mu juum kële nag dafa yëg di nettali ca kaw Himalaya ca dëkk boobale di Népal montagne bi ci gën a gudd di 8880 nga xam ne 120 mètres moo ko tee mu doon 9 kilomètres ci kaw lii lépp yéeg naa fa ngir xam galaas ak àddina gi nan la tàmbale ndax man dama jàngoon lu ñu tuddee cosmologie te cosmologie dafa dajale xam-xamu biddiw yi orbite yi galaxie yi système solaire yi ni suuf si bindoo planètes yi foog ma sori woon lii maa ngi ci yore agrégation tey danaa ko wax mu set wecc Cheikh Ibrahima yaa ko waxoon ne nëbbatu jeex na naa wax li am rek waaw naa wax li am rek li ma taxoon a nëbbatu mooy du leneen kànja bu ñu nawee rek mu ne palax ci biti dañ koy dagg def maafe ci saa si kànja bu ne palax ci biti rek jigéen bi ko njëkk a gis keneen dootu ko gis daf koy dagg def maafe waaye kànja bu yàggee ci tool ba dicc ba doon jiwi déwén dafa làqatu woon ci ron xob yi ñàngoor du jaan dafa làqatu woon ba mu dij am tooke mu génn ku mu matt rek nga dee lii moo ma dal la woon sama baay loolu ma nee na ñàngoor ako a toxodi bamalankaana konkorongo saate saw kono saadu a mena dogolen faya bagata naa boro naa ye min kindoro baga botoy la iba saadu doro bari boroni teyewu sama papa daf ma ne woon ñàngoor du jaan ci beneen jaan ci jaan yi dafa doonoon jaan bu làqu ba mu jël tooke ba mu génnee ku mu matt rek nag nga yàqule du dégg ngeen ko waaw lii la kon comme moom mooy taaw moo jàngiwoon mooy dugg ci Facebook yi mooy dugg ci Twitter yi mooy dugg ci YouTube yi beneen bi nu mu tudd xam naa ko de ki ko defar syrien la man maa ko doon xelal wallahi faatu na ren li ngeen di jóor bagge di def ni sa loxo ci disque yi ci alxuraan laa ko génnee ma jox ko ngeen dal lii ñàkkaw ñu ne dafay woote daraja waaye wax nag nit ñi xam lan la koo xamul da nga koy ne kii xaccoo ne sëñ bi dafa dàq xatmiya suñu sëriñ dafa dàq xatmiya ci suñu sëriñ déedéet toog ci ren benn kaase benn ron mbaar di waxal ni lu mu waxuwul yaa ngi gàcceel sa bopp sa conscience moo lay njëkk a gàcceloo mooy li ngay wax nit ñi xamoo ko yaa ngi ni tëdd yow kenn sa nekk ci kaw njeganaay bi xam nga ne li nga wax nit ñi da nga leen doon nax loolu science dama ci am agrégation te maa ngi ko amee réewu Irak foofale lii na ngeen ko xam tey ji sànniwuma ay wax naaxuma di wax déedéet ñañuy jéem a xeexal di Muhammad mooy lépp bindal Muhammad rasulullah dafa la jox 694 Muhammad rasulullah 694 Muhammad moo ko wëlbati def allahu rasulu Muhammadu nga ne du arab la kay man maa noon at min juin at amahum wa min xawfin amanahum nii la wàccee ci alquran ci allahul mahfuz ñun ñoo ne at amahum min juin wa aman min xawfin na ngeen ko defee noonu de ni ñu koy jàngale na ngeen ko bu leen jëli sama bos bi de damay jàngale ndax mooy wadduha wa layli iza sajja maa waddaaka bu ko wa maa xalaaka ñu ne wa maa xalaa dañoo dagg kaaf ga ngir mu def tawaazun wadduha wa layli iza sajja maa waddaaka bu ko wa maa xalaa lu mu ci teg wala laaxitu xayrun laka min al ula wala sawfa yuutika rabbuka fa tardaa muy jeexee alif alif moo tax ñu ne wa maa xalaa waaye wa maa xalaaka moo fa nekkoon ñu dindi kaaf bi foofu kon dafa def allahu rasulu muhammad bëggul muhammad nekk ci kaw turi yàlla li ma arab laay wax de juumuma de drapeau yi ci loolu la ci lislaam lañ bindoon allahu rasulu muhammadu kan moo mën a firi loolu kon boo bindee muhammad rasulullahi mi ngi la jox 694 ndax allahu 66 la muhammadu 536 la
est-ce que Muhammad 92 la astaghfirullah ngeen baal ma allahu 66 la rasulu 536 la Muhammadu 92 la boo leen boolee 66 plus 536 plus 92 mu daal la jox 694 nga bind rahmaanu waasi'u rahmaanu lépp ci moom la nekk waasi'u moo lépp ci moom la xaj hayyu mooy ku dee dul dikkee mukk ku mu dundal nga dund ku mu rey nga dee rahmaanu 299 la waasi'u 377 la hayyu 18 la boo leen boolee mu jox la 694 mu tolloo kon Muhammad rasulullah mi ngi tolloog rahmaanu waasi'u hayyu rahmaanu ban araf moo ci njëkk raa waasi'u ban xaraf moo ci njëkk waa hayyu ban xaraf moo ci njëkk haa mooy ruux bakkan bi doxal àddina ak àllaaxira Seydina Muhammad mi ngi noonu la lan la ñuy wuteeti dégg ngeen kàddu gi yal na yàlla dimbale ñu yal na yàlla xamal boppam ñi dikk di balu baal naa leen ñay diingat fa la ñu toll ñoom loolu la ñu tal man taluma xas taluma diingat man li ma xalaat mooy sama journaliste yi toog di liggéey lillahi wal rasulihi li ñuy jël si ñu jox ko ummatu Muhammad ni ma ko waxee ñoo ñii samay mbokk lañ duñ ma wàññal duñ ma yokkal ni ma waxee laay waxee xeet bi génn ci naxtaan bi ñu leen di naxtaan exploitation bi ñu leen di exploiter ñu génn ci émergence bi ñu bugg ci réew mi ñu am ko continuité bi ñu bugg ci réew mi ñu am ko man lii laay dox man wutuma taalibe kenn du ko campagne daf lay gëm ñoo jébbalu si addiya du garab bu ñuy gësan dafay ñor rek rotal boppam man soxlawuma addiya yi waaye wutuma taalibe yi man Abdullahi dong la jaamab yàlla képp ci loxo laa ñëw ci loxo laay dellu bés a nga ñëw bu ngeen ma sulul damay nëbb yàq foofu yëpp kon ku ne da ngay bind ci man yaa ngi may tooñ jéggal naa la man nit kase la Abdullahi kase la wabnu abdihi wabnu ammatihi doomu jaam laa doomu jéebéet laa man duma kenn ko dul Abdullahi kon dégg nañ kàddu gi yal na yàlla fay yàlla li tax ma génnee ko da ngeen di bàyyi ma sigg tuuti lii jëlal ma ko ci caméra bi cokkeer la lii cokkeer la ana lan moo ko teree nëb fii ak ay fukki at du ko nëbloo cokkeer la waaye du nëb mukk li ko ñàkk nëbloo mooy baatin bi yàlla def ci Firawna bi nëbul bu ko janax laalul lat ko lañ tuurul ci kawam day wéy nii ba ay décennies lii cokkeer la pitax bi moo njëkk a feeñ jamono yonteel Daawud dafa niroog càkku te pitax la moom tamit fii ak ay décennies du nëb te pitax bu doon dund la waaye secret bi ñu defoon ci Firawna ba du nëb secret boobu lañ def ci moom ba du nëb naat bi fii ak ay décennies du nëb naat bu doon dund la ñu fetal ko téye ko def ci secret booba la yàlla na yàlla fay ñu yàlla may secret bi yàlla bu mu yem ci moom seen setaat mujj moo rafet yàlla na yàlla may leen mujj gu rafet Firawna yàlla wax na ko ci science alquran al yawma wax leen nu najjika bi badanika li takuuna liman xalfaka aaya mi ngi noonu yàlla na tey Firawna ku daanoon ci géej daa jalan ibaa bi bugri njeeda ko naawul laa tombatoo jeeleende dégg ngeen kàddu gi Cheikh Ibrahim dégg nga bambara boobu waaw koo xam ne moom loo wax mu weddi boo ko daanee mu ne daanoo ko daaneel ko ci biir doomu taal bu jógee lu mu faxasu ndong bi weex réewaat ngeen jaa ngeen jë Firawna mi ngi noonu al yawma nu najjika bi badanika li takuuna liman xalfaka aaya secret bi tax Firawna nëbbul ay junni at ba ñu gis bàmmeelam 1922 tey boo demee Égypte boo fayee nga gis ko ba tey mi ngi noonu dafa nekk mel ni doj du nëb du yàqu loolu mooy li ñu def ci lii kulibal yàlla na yàlla fay leen yàlla bu yàlla tas seen yaakaar Cheikh Ibrahim anice samake anice maa ngi sant sa papa Lamine alaka sara alaka siini keneka kon dégg ngeen foofu ci science kon doowul ne dama dem di tatone li ma wax ne 9 mooy wëlbatee ko yore addina bi ismulal azam xam nga ndax waa ji loolu la doon wax dafa am ku may déglu ne bés bu dégloo benn baat ma tudd ko dina ne waliw laa bu ma xamoon baat boobu du ma tudd xam nga ban baat la na ngeen ma dimbale xam ban baat la ma bañ cee jaar mukk di Abdullahi rek waaye alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum nee nañ ismulal azam ci biir la nekk boo ko dóor rek mu tàkk li ma leen ko tee jox mooy man dama nekk insaanu salaam bëgguma xeex sama dund gi musuma ci xeex musuma yëkkati sama loxo dóor nit
déedéet loolu amul sama dund gi taalib yi ma doon jàngal dama leen doon xupp rek acca bëgguma jooyloo nit ki ma gën a noonu moom laay gën a taf sama bopp ki may diiranteeg mbagg kooku laay gën a bëgg ndax daf may jàmbaarloo bu ma defee néegu ñax nga def seng ma def seng nga def tiwil ma def tiwil nga def dal ma def dal nga def étage nga def étage ma def immeuble ma def immeuble nga def gratte-ciel man lii laa bëgg humanité di avancer sama dëkk di gën a rafet sama mbokk yi di gën a am jàmm sama xeet sama askan sama giit gën a dolleeku man innovation laa bëgg kon alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum dama ko décortiquer waaye dama ciy jaar rek alif lam mim 71 la alif lam mim 71 la allahu 66 la laa ilaha illa huwa 111 la alxayyu boo ci defee alif beeg laam 49 la alqayyumu boo ci defee alif beeg laam 187 la boo ko boolee yépp mu daal la jox 484 484 dóor ko ci 9 484 fois 9 mu daal la jox 4356 mooy waniltu am naa lépp te waniltu mooy allahu 66 66 fois 66 mu jox la 4356 jeex na ku am yàlla loo ñàkkati man wajadallah lam yafqut shay ku am yàlla ñàkkoo dara wa man faqadallah lam yajid shay'an ku ñàkk yàlla amoo dara kon alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mi ngi noonu la ma jox leen baatin bi mooy kam yasun kun sax sa yusin muy 4356 boo koy wiir da nga ne yaa kam yasun kun sax sa yusin ku sukk xaar la dafay daanu du sotti mukk boo sémbee ku ne du yegg danga yeggal loolu ba sémb yeneen ku ne li nga nar a dooni doo ko doon cen yaa fa cogomi ku duwaa din nii ko kii tax ka seng gi ngeen tooy ala bi fiyee itullo baa me doom bu yàlla tànn nekk yi sama wuutaay lay doon ci Seydina Muhammad nga ne sengam bii ñuy daaj sama bëñ du ko gis sama bët du ko gis yàlla gumbaloo la sa nopp dégg keng-keng bi gisoo ko waaye dégg nga ko kon mi ngi noonu la kon kam yasun kun sax sa yusin mooy lubbul haahuut bu uluhiya mooy muhitu daairatil rububiya ci muntalaqul dégg nañ ko aywa lahutiya ilahiya uluhiya rububiya haahut laahut jabarut mulku malakut naasut jotaay bi àtte na ko kon dégg ngeen ci dara tubaab yi ñu ngi sant ko ñu tuddee Laplace nee nañu ni jant bi di doxee moom moo ko joxe moom balaa juróom-ñaar li maamam di judd fekk lislaam wax na ko suuf si dafay daw taabal lan moo ko daaj taabal lan moo ko daaj pont bul woon pont taabal bi bàyyante suuf si lan moo ko daaj rawaasiya mooy montagne yi nan la montagne yi di demee bàyyi suuf si loolu mënta am yàlla ne wa taral jibaala taxsabuha jaamida wa hiya tamuru mara sahaabi sunu allahi lazi atqana kulli shay mu ne yaa ngi gis montagne yi nga fa ne dañoo ne tekk nekk ñu ngi fër-fëri ni nga gisee niir yi di fër-fëri lu tax doo ko ràññee mu ne mbindab yàlla la moom mi xereñe lépp dugal ci autorail bi nga jëm Bamako da ngay foog ne garab yëpp a ngi daw garab yi dawuñu yaay daw nga fa ne garab yaa nga jóge Mali jëm Sénégal déedéet yaa jóge Sénégal jëm Mali jant bi ñu ngi foog ne mi ngi jóge penku jëm sow déedéet ñun ñoo jóge sow jëm penku la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala leylu saabiqu nahaari kullun tey leen falakin boobale falakin boo ko jëlee ni falakin la boo ko jëlee ni fii falakin la fii falakin mi ngi mel ni maatam MATAM boo jëlee ni maatam boo jëlee ni maatam mi ngi mel ni Libya boo bindee ni Libi la boo bindee ni Libya la Libya lii mooy qalb yuqallibu leyl nahaara danaa leen ko woon si léegi ni muy dawee ci suuf si ngeen gis ko yuqallibu bi da ngeen ko gis léegi kon dégg lañ ko leer na